de toute façon àddina bi fi mu ne ni muy doxee quelquefois ci may waxtaan dama ne àddina bi fi mu ne ñi ngi ko dénk attanatuñ ko ah ñi ngi ko dénk attanatuñ ko mënatuñ ko contrôler ñi nga xamee ne nit ñu mat ñooñu nga xam ne bi mu nekkee ci seen loxo téye nañ ko général de Gaulle John Kennedy Fidel Castro même ñoom ñëpp biñ ci tolloo téye nañ ko téye boo xam ne téye bu dëggu la nit ñi di am lu ñu bëgg mais àddina bi fi mu ne dafa àgg foo xam ne mën ngaa wax ne nit ñi bëggatuñ dara ah nit ñi bëggatuñ dara idéologie yu jaxasoo yi ak gis-gis yu jaxasoo yu jaxasoo yi te yëpp doomu aadama ko mat moo ko mag waaye fexe nañ ba dundaloo ko doomu aadama ba doomu aadama amatut ambition yu rëy yooyu seen ambition yëpp mooy naka lañuy passé journée bi rek mu jeex na mais yeneen toppatu ci ah bu njëkk am na nit ñoo xam ne comme Cheikh Ibrahima du na journée bi passé mais lu may def ci journée bi pour ñuy ñëw musiba la boo xam ne ñi ko seq bu ñu amul xel troisième guerre moom mun na cee bàyyee ko waaye nag ñoom ñëpp itam ñu ngi góorgóorlu di daw ah pour bu affaire bi bu mu leen rëcc ndax bu leen rëccee rek jeex na c'est fini ñoom ñëpp a ngi naju pour buñ topp seen sentiment buñ topp seen nit rek kese waaye dinañ seet nag ne jamono bi dafa toll foo xam ne benn waaye si ñoom mos na ñëw kër ga di ma laaj mu ne waaw yéen ñun dañoo bëgg jàmm te jàmm dafa ñàkk te buñ gisee ñàkk jàmm ci yéen jullit ñi la bàyyee ko ah mu ne ko loolu di wax bu rëy la waaye def naa boo seetloo da ngay xam ne demeewul noonu parce que addina bi li ko amee ñetti yëf la xam-xam alal force te yooyu yëpp yéen a ko amee bon nag li xew ci addina bi yëpp seet leen seen bopp ana seen taxawaay ah li ko amee yëpp mi ngi ci seen loxo ah yéen a am xam-xam yéen a am alal yéen a am arme donc fu arme tàkkee rek yéen a ko fa yóbbu kon nag war ngeen a toog ñu seetaat suñ bopp ngeen seetaat seen bopp ba xam ah ndax man yéen seen bopp yéen a amee lay doxal àddina bi ndax mu ngeen ko doxal wala ah waaye jullit ñi defuñ dara jullit jotewut ak juif dara parce que juif la jullit jotewut ak chrétien dara parce que chrétien la naka noonu chrétien itam jotewut ak jullit dara ndax jullit la mais am na leneen loo xam ne mooy xëcc nit ñi ñuy dem di def loolu ah nit ñi ku nekk rek da ngaa foog ne alal ji nekk ci àddina bi yaa ko moom wala ak say famille ak sa xeet yéen a ko war a moom bu ko defee ngeen dem di ko jëlee doole alors ñoom tamit bëgguñ ko yóbboo seen alal noonu yooyu affaire économique la mais du beneen affaire ah loolu rek la affaire économique la affaire alal la affaire sàkku alal la waaye du affaire nit pour taxawal ko baaxal ko kontaan loo ko vraiment jarul jël fetal bi français yi ñëwee Algérie dañuy ñëw pour civiliser leen pour jàngal leen nangam ak nangam waxtaan ak benn sëriñ ba pare sëriñ bi ne ko li nga wax yëpp lu ci armée yi aussi gannaaw loolu rek la lu ci armée yi aussi lu ci soldat yi aussi ah ñëw leen rek ah indi jàng indi xam-xam danañ ko mën a dégg sans soldat yi bokk ci